bés téeméer ak juróom ñaar deewu Yeesu. Sode almasi bi musala sabab te musal ñu. xanaa ragaluloo yàlla ñu ngi koy mugal ni ñun waaye moom deful dara lu bon. Yeesu fàttaliku ma boo dellu see ci sa nguur. ci dëgg maa ngi la koy wax tey jii di nga texe ak man. noonu diggu bëccëg daldi jot jant ba nëbbu réew mépp daldi lëndëm këruus lu mot ñetti waxtu. li dog bërëb bu sell ba ca kër ga daldi xar ñaar. baay ci say loxo teg naa ci sama ruux. bi njiitul xarekat ya gisee li xewoon mu màggal yàlla te naan. cant ñeel na yàlla ndax dëgg-dëgg nit ki ku jub la woon. nit ku ñuy wax yusufa dëkk arimate te bokk ci kuréelu àttekat yi di nit ku baax te jub te àndul woon ci li ñu dogaloon ba jëf ko dem ca pilaat laaj ko néewu yeesu ngir dugal ko ci bàmmeel bu jant bi so laata bésub nooflaay bi di tàmbale. nga baal ñu waaye dañuy gunge suñu néew borom. agsi leen Mariama waaye gaawantu leen bésu noflaay baa ngi tàmbale.
nan la ma waxi Yeesu ca bant ba mën a joxe yaakaar? bu ma doon kenn ca fukk ya ak ñaar mbaa kenn ca jigéen ña lan moo waroon nekk samay xalaat ak samay yëg-yëg?